man ma ngi tuddu Fatsa joge Firdausi ma ngi am ñok juroon fukki at waaw mom la am ma ñew liggey fi ne beday liggey bi ne biñ ko tambalé ak liggey mot na ñaat ki at ak juroo ñi commencé ñi commencé ci ñax bi ñax bi na dañ koy jëlé ci all bi lakko ko buñ ko laké ba paré mu nekk poussé waye ñun duñ ko lak dé ñeneen ñokoy lak ñu indi ko def ko poussé pécé ko ñaar fukki kilo ak ñent poussé bi argile bi 6 kilo ñu bolé ko def ko ci barigo bi jaxas ko def ko ci machine bi waye première bi nak liggé bi metti won na balama don liggey li man dama don def jardin nako la don liggey ligi ma nek ci nako bob bi liggey bi genn procès bi genn man joge ci fofu nak ñew fi ci procès bi bokul ak bob contane na ci kerign bi contane na ci bo ndax kerign bi buñ ko defare du sahar mën na togg mën na ciuray mën na ataya wa kerign bi dal contane na wa ak passé lo yeb da koy def xar Allah bi ci nebe day la ko xamé bala nga ñew nebe day xamako bala may ñew nebe day xamoon na ko mais gënuma won leer mais bima ñewé nebe day nak affaire bi ci genn ma leer ni xaar ki ganja ah bu ma mo yépp bax na dal wa ar alla geej bi yo ci kaw yo yépp la lolu lu ci sa sa bëgg bu xana ñu ar alla bi ar alla bi ak geej bi